madame la députée nuyu naa la. maa ngi lay fay. lu waral tey nga bàyyi lépp ñëwal Ama. waaw li tax ma ñëwal Ama mooy si koñ bi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee lépp fii la ma fekk Ama nekk sama rakk yàlla def muy wër a bëre incha allahu rabbi ma ñëw nag pour jàpp si combat bi malgré nag député diaspora la Asie Moyen-Orient sama juridiction yaatu lool waaye Pikine gii laa am koñ bii laa am Ama lu muy def dinaa si jàpp incha allahu rabbi moo tax nag ma ñëwoon seet si leen tey ñaanal nag Karim Wade mu ñëw si jàmm ak salaam jël réew mi nekk 5e président de la République du Sénégal incha allah jërë ngeen jëf. Pikine ragal du fi dëkk. waaw waaw góor jigéen Pikine ragal du fi. ragal doo fii dëkk. fii ragal doo fii dëkk. Fala yey sunu baay ragaluñu dara tiitunu wax nga lépp yow. mooy Pa Fala ñu bari dañ koo fekk ne ko kan moo lay dond mu ne mbër maa nga ci kër ga di nelaw Ama Baldé bu yeewoo lu ma nekkoon ci laam dina ko récupéré. loolu te gis nga leer na. Fala aw bu sa leeral na lépp ñun suñu papa Alaaji Faalu la gëm moo tax ñun dañoo bëgg mbooli kulli mu nit. waaye ki muy dajale dafa doy waar ba ñu tuddee ko xarañ. waaw bu xare gis nga jàmbaar toujours day wuti jàmbaar mooy la ma la waxoon rek balaa ngaa mën a nekk jàmbaar daanal jàmbaar boo daanee jàmbaar nekk nga jàmbaar. ma ñëw ci koñ bi fekk ñu cëpp watu ndel ñu ne daal ñoom ndel lañ ba Ama watu ndel dañuy watu ndel. ñëwoon naa la nel bi daa am lu muy àndal waxuma la ko fi woon du laajoon nga ma ci nel bi ma la nel bi daa am lu ma àndal nan wattu man damay wattu ji léegi barke yonent bi damay wattu ji yow sama rakk yi jaral ma lu ne may wattu ji nel bu leer naañ bi subaa ñëwal jël ma damay wattu bopp bi day tuuti mais amul problème waaw. oho ñun Guinée Bissau lañ jot ñun selli ko la koyaa daa lañu ay wanjanga lañu. dégg naa bagara ba yëpp ñëw na ci biir. yow lépp ay dikk boo may tudd sax ñu toxal dëkk bi mu ñëw. ñu bari mën noonu jot suba Ama ngeen bu dox bu def la ma am daan def. laa ilaha illa su tool bi sunu tool la ñoo fi doon bëj kànje di riij bisaab di def kuccaa. Ama Pokola am ndam lu rëy tey mu mel ni loolu signe la boo xam ne tey xel daal na ci yéen. ca kaw ca kanam liñ naa Fallou Awa Bousso robinet ubbi na ndam rek robinet ubbi na waaw. tey nan ngeen waajee tey le 5 nga wax ci côté mobilisation ndax parcelle ñenn yéen bu ngeen yéexee du ngeen toog. ñun dañuy wax rek ñun dañuy dox. gën a jege gën a yey dañuy dox balaa bu nu yeew est-ce que ñun ñun nekk la stade ba lañ koy yóbbu. Ama yaa yëngal Pikine. yow yëngal fépp yëngal àdduna yëngal xolu nit ñi sama xol bi sax daa commencé neex. Balla sama rakk la lu ma ko wax rek maa ko war a wax ndax Pokola jarbaatam la loolu kenn mënu ci dara sama rakk la su ma waree sànni xeer damay sànni bu ma waree boucler sama rakk la kenn mënu ñoo tàqale ndax man ba muy bëree Yékini ba ma paree combat ba police la ma fekk xeex ak ñoo xamee ne ànd ñoo moom waa koñ bi ma dëkkoon gasel mi ngi nii jàkkay ndànk-ndànk ñooñu bu ñu déggee lii dinañ ma seede ay séeréer laa xeexeen ñu may sànni xeer ma leen di sànni xeer ba xaañ kenn ki faraloo fa waaw parce que booba séeréer yi danoo taxaw te ñun ay fulakunda lañu maa leen sànni xeer ñu xëy yóbbu ma police loolu yëgu ko dafa wax moo tax wax a jot ndax wax boo ko waxul fa mu jotewul rek du neex Pokola jarbaatam la bu mu dégg benn saytaane di ko nege mu war a jënd ñuy war a jëndal ay ñëw ñamu toogal ay saytaane lañu ñooñu di aw téere yi di ko def kayitu solo yi di ko jox Balla na xam ñooñu. moo yee na ma ba man Balla man sama rakk la am na ñoo xamee ne amee lamb buñ ko demelee ci sëriñ kayitu solo yi lañ koy ëwal ca téere jox ko ne ko takkal. ñooñu bu nu déggeelee dinañ xam seen bopp. yoo awma téeméeri at waaye naan naa téeméeri poto ndaal xanaa neex na ñun làmb lan ñu ngente teetal ñu ci ñu raame ci at ba ma juddoo man Coumba Baldé ci la Falaye Baldé gagné drapeau sénégalais ñi nekk ñi ëmb làmb ñi ngi may dégg bu baax sama rakk la Balla sama rakk la rafet xol la ko baax déggoo fii sax bon xol ni affaire bi demee rek bu faralee gàkku da ko war a faral mais Pokola ba jarbaatam la bu dul dara moom mu xool ma ci xool keneen ak keneen booy ñaa mi ngi nii tey def ci Pokola est-ce que moom def na mu naan Pokola li mu ànd ndax booy ñaa moo ko naqari te booy ñaa heure bu Pokola jógee mu jóg yëkkati xaalisam boo xam ne man moom ma ko xaw ma fu mu ko jure def ci Pokola kon damay tagg booy ñaa kenn mënu maa teree tagg booy ñaa ci biim réew
waaw parce que foofu sax yow boo waxee day mat seede ñu bari jàpp na ni diggante Ama Baldé Boy Niang li ci xalaat amu ci te yow yaa Ama Baldé bokk benn fii traite. ñun dégguñu dara fii dara amu fi Boy Niang Eumeu Sène Ama Baldé ñoo bokk lépp ñun dégguñu dara sama Boy Niang moom dama koy ñaanal de ndax fu ma sonnee moo may ma loxo ko mbaa Pokola bi xaas bu weex tàll la ma jox booleex estati Pokola booleex di ma woo. ñu gis Eumeu Sène dagg entraînement am ñëw ci ëppal presse ba fa la ma fekk. gis nga ñooñ ñëpp lu ñu defal Pokola papay Pokola mi xam nga nu mu doon def mbëru Pikine gii ku fi am doole bokk na ja As Mbaye bu ñu entraîné ba pare xaalisam lay jox jël leen ñu jëndi reyam dimbali ne sax ñu nekkul mbër. kon boog jeex na kon lu ci waay def rek da nga ko caa fekk Pokola seen rakk la seen jarbaat la lu ñu ci def rek dañ koo war a def voilà. ëllëgu Pokola ci làmb di mbër moo xam ne macha allah mi ngi ci yoon tey ñëpp bëgg ko tey ëllëgam ci làmb ci lan la teg ba tam. di ko ñaanal yàlla mu yaru xam ñi muy àndal bañ a xeeb kenn defagu fi lu kenn defagut nit buñ la jàppee yar la nit ñi di jàppee nit man ndayam de pànk naa waaye akamaa yaru boo ma tooñul doo xam nu ma mel pànk naa nag waaye yaru naa nijaayam yi nag dama leen di sant ndax Pokola Baldé nag wéetut ci làmbam ji barke sëñ Fall dërëm defuma ko ci xaadim dukure mais xaalis bu weex tàll barke yàlla Ahmed Yaya Jammeh te ñu koy waxate Espagne xaalis bu bari ak ay rakkam ak ñeneen ñoo xam ne mënu ma leen a tudd jigéen laa de waaye am naa ñu ma jàppale nag Pokola ku ko jàppalewul defe ne dafa wéet ci làmbam ji wéetu ci de Kumba Baldé mooy yaayam As Mbaye di baayam barke sëñ Fallou xaalis dama dépensé ba desal ci làmb ji. barke sëñ Fallou billaahi wallaahi taalaahi yërmande bi Pokola ànd ak yow. déggoo yërmande gi li ma koy wax ndax doom ak nday yërmande foog mu daw ci yàllaa ko bindee noonu li ma koy wax rek góorgóorlu doom ju baax mooy tontul ndayam nag góorgóorlu xam fu muy teg tànkam waxu ko ma mu réew waxuma ko mu xeex waxuma ko mu xuloo na bëre li ko ci yàlla wërsetal mu coppati ko bàyyi keneen nit la ko yàlla wërsetal. ñiy wax bëgg a ruuba Pikine bëgg a tas Pikine naan jubawul seen bi lan nga leen di wax. ay saytaane lañu. bu waxee ñu ne Boy Niang bu mu ñëw ci yëf yi bu Eumeu Sène bu mu ñëw kenn ku ne di jaxase te xamuñu. Ama day saytaane nekkul ci moom Boy Niang saytaane nekkul ci moom Eumeu Sène saytaane nekkul yàlla moo leen boole ndabu laax bi ku nekk da ngay lekk jox sa morom mu lekk. kon ñiy wax ñan la. ñuy wax ñoo xam ñun fii daal ñun dégguñu fii benn wax te fii fu ma fi dégg wax bu soobee yàlla di nga xam ne ma lay wax ndax du ma ci ragal leen ñooñu samay rakk ñun fii lañ daan def Eumeu Sène fii lañ daan def sunu ñànk tang bii Baboy tamit ma di ko nuróowaale bu baax ndax dégg naa démb na mu waxe ku baax Baboy moom Pikine kenn mënu koo tàggalee Pikine nit ku baax la dégg naa la mu wax ca Pokola mënoon naa iñaan di wut fu mu far mais Baboy wutul fenn fu mu far waaw. jërëjëf tey